sama mbokki Baye Fall yaa ngi nii Cheikh Diop Badar moo nekk si ginnaaw Touba Allemagne TV soxna Ndeye Binta Mbacke soxna Oulay Gaye Cheikh Diop Badar borom Serigne Touba Ahmadu sagal nga ñu Serigne Touba looy wax si moom Ahmadu Mbacke yow Serigne Touba Ahmadu bégal nga ñu Serigne Touba Ahmadu Mbacke yow Serigne Touba yaay baabul xayraati Serigne Touba Ahmadu Mbacke yaa dem dundu jeewal dellu dem limbar wali Serigne Touba Ahmadu Mbacke yaa dem sara sara dellu dem Konakiri Serigne Touba Ahmadu Mbacke jaqal nasaraan yi yaay borom kun fayakon Serigne Touba Ahmadu Mbacke yaa daan dagg yonen ñu nit ñooy dagg Xaadimu Rasuul Serigne Touba Ahmadu Mbacke Serigne Touba Ahmadu amoo morom Serigne Touba Ahmadu Mbacke kon na ñëpp ne jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikhul Khadim sunu yaakaar tey ak ëllëg tey kat dañ fay dajeek Cheikh Diop Badar ñu gën koo xamee si jàngkatu xasida féetee foofu sa diwaanu Italie ànd ak ndongali Baye Makhtar fii si Touba dëkku Cheikhul Khadim bi ñu fas yéene leen bégal kon ñoo ngi sant waa Touba Allemagne ñëpp képp kuy bégee Baye Makhtar ak Cheikh Diop Badar ñu ngi lay sant bu baax a baax di leen wax cant ak ngërëm ñeel na leen képp kuy suivre Touba Allemagne TV kon maa ngi leen di ñaanal yal na leen yàlla kattanal doole leen si barke laa ilaaha illallah bàyyiwuma kenn cat ba cat bége naa leen jërëjëf Serigne Touba.